Waa borom restaurant am nga ndox. Waaw am naa ndox kay. D'accord waaw may ma ndox damay naan. Ndox mu sedd wala ndox mu tàng. Ndox mu sedd. Ndoxum robinet wala ndoxum teen. Ndoxum robinet. Ndox mi ma def ko ci kaas wala ma def ko ci butéel. Def ko ci kaas. Kaas bu mag wala kaas bu ndaw. Kaas bu ndaw rek kaas bu yem sëñ bi dimbali ma dama mar. Bu am ay glaçons si biir wala bu amul ay glaçons. Ngir yàlla bu ma am glaçon. Man def ko ci plate wala ma andi ko noonu kese. Def ko ci plate. Plate bu ndaw wala plate bu mag. Sëñ bi ngir yàlla may ma ndox ma naan dama mar sonn naa te sama pot gi wow na koŋ. Def ko ci plate bu ndaw nga andil ma ngir yàlla sonn naa. Plate kawsu wala plate verre. Ay waay def ko ci plate bu kawsu. Ndox mi ban frigo laa ko jëlee frigo bu mag bi wala frigo bu ndaw bi. Bu ndaw bi. Ban Samsung bi wala Nokia bi. Bàyyi ko ma dem xool beneen restaurant fii mënu ma fee nekk dama sonn bàyyi ma dem. Ban restaurant Daaru Xuddoos wala Daaru Maxnaan bi. Sëñ ngir yàlla ak rasuuli sëñ mënoo maa may ndox ma naan. May ma ndox ma naan ngir yàlla dimbali ma ngir yàlla sa question yi bëri na ña ma ndox ma naan. Ndox mi ma def ci eau de javel wala ma bàyyi ko noonu. Non jël eau de javel indi ko noonu kese day weex sinon. Nga ne ma def ko ci ban plate bu ndaw wala plate bu mag. ma gars yi dama créé seen YouTube pour yéen bëggee bokk c'est simple dugal sama page TikTok nga cliquer ci petite case bi di nga dem directement sama chaîne YouTube bi nga abonné wu